top, c'est parti, amis téléspectateurs de Sunnyside TV. Et nous voici comme back fi nga xamné mo nek sen émission Kay Bégué fi ci Sunnyside TV en compagnie de tout simplement votre humble serviteur DJ Ams. Ma lay bégué baaxa baax di nuyu sama cameraman bi Mr Action bi mako jajeufal baaxa baax di bégué soppé nga xamné jamono ñu ngi baaxé fo amuti nek rek fi ci Sunnyside TV nako ñu wat nañ ci lu best tak tarkal ma sha Allah di comme ko defon nañ ben rare absence et ñu wan nañ comme back ci li nga xamné mo nek sen émission bob di Kay Bégué fi ci Sunnyside TV tay ñu ñëw leen ci 5 playlist rek mi nga xamné mo lay ko defé sa su nek di bégué soppé am di jabb ma lay jajeufal baax ba tay ñu wara ñëw li nga xam mu nekk suñu premier artiste koko di Wally Balago Sek featuring koko di Mia Gisé ak koko di Amadeus mu ñëw ci best tak ñukoy oyé confuse bis bëggé ñi nga xam né jamono ji ñu ngi baye xel via YouTube WhatsApp TikTok mal ni jajeuful bu baax ba ñu dem sétu ko légg légg rek ci confuse ñu wa légg légg ci suñu site TV Ay boy ye dama dama lay laaj O kumal bahar ci ma dama lay laaj O kumar ci tam dama lay laaj Xamna li muy laaj Ñaar ku ne mi ngeek li muy laaj Damay bëgg jaaxlé Ndax o ma choix ci ñaar ñu doy waal Bëgg nga me yaangi xel ñaar Bëgg ko xaar sa xol bi ñaar bi bi Hey na ni fi jotta jar ñu fo we sa xol ba nga fo ni ñe ko so xaar got lu mbinu da ci def ñaar te yow ya sama genu wal man asaman ci ni mu ya to na bi li mu tang ya ke par gi na bu na de damay bëgg jaaxle aw ma xwa be de xana li muy la ci li ngeen nga mul jaaxle mek de dunya yi rek la la yene linger may la ti job de ken bay bala go xalni lu lay nya bo go lay wutul yaay te keur ga ya ko do linger may ma di bon gel ko sta ma lay begal so bege ma lay wel jonde nak ta ma wa linger kay so bañe mo wer kay kay ay sa mu wer way damay bëgg jaaxlé aw ma xwa be bi xamna li muy la linger nga mul jaxle mek te dunya yi rek la la yene damay bëgg jaxle aw ma xwa be bi xamna li muy la ci linger nga mul jaxle mek te dunya yi rek la la yene Aïcha, merci beaucoup. Nekon ko nga xamne mo nekon Wally Balago Sek featuring koku di Amadeus ak koku di ndaysan di xale bi xoss jamono di Mia gisee ñoon ci li nga xamne nekon na sen confuse dina ko jamono ji mo ngi nek li nga xamne moy lembe rew mi jamono ji ni via partout dans le monde after dar ñu dem seti kenen benen danan son nom tout simplement l'étoile filante de la musique sénégalaise son nom tout simplement koku di des fois de tin mu ñew ci réalité dina ko lu best tak dina ko dama ko daj ci paquet indi len ko fi jamono ji ni fi ci Sunnyside TV di ci bëgg bu baaxa baax sama sister ndax lu mu fofu ci diwani Mauritanie diko jajeuful baaxa baax ay nuyu diaspora bi nuyu wa Dakar yu jaay suma yaay boy makoy jajeuful baaxa baax a di dem seti koku di titi mu ñew ci rail lenté ñi dis bëgg gaay yeb soppé ak am di jamm yi sama gaay sama fans yi soppé di jamm soppé Sunnyside TV ñu dem seti ko leg leg fi Sunnyside TV
ko banneur man de yow la kiss nunu ko neubul ni sama xol bi sama xel ni lay leer di ma topato di ma waxtana ba ma neela jappe ma ko ne di ma yeto chiri boy na le tin sama gana titi ci yalante dina ko de stone bege nga xamne sopek am di jamm di ci nuyu mam samba makoy nuyu baxa baxa nek fo ci diwani mo retani duma fatte di bege koko di tiaku makoy nuyu cheri ciubi makoy bege baxa baxa do fatte koko di ndeysan la princesse scorpion gal makoy ciaru baxa baxa di bege ndeysan am di jamm after dem ko koko di titi dem seti benen danan sonon to sem makoko di mr tamsir enena ko jamono ji momit mo nek li nga xamne moy carton lu tok di ci bege nga xamne jamono ji nek seti amul ci bege baxa ba mu ñew ci li nga xamne mo nek wet ndeysana borom chéri nga xamne dañ leen sori di bege ko di kumbis chéri ko di bs mako xiaru baxa ba yeen seti ko leg ci sunu site tv
Yeah, wetay bangi lay gagne bo sañon nek ak mom. Mbeugel da beuri dole ta ken du xex ak mom. Man ngeen ko dundou mu neex comme Juliette ak Rome. Boy warulo nangou mu yam fi bagn ko ngir sen ay non te djubo sax moy li gën même boy mer tamit ngay balé xeyna bes da ñew god def li gën bagn ak lamine sax dañi lalé yow mu nga bëgg mom si yow la dof bu len xulo ba di nono yé mer na la messi yow la dof jëlal sa col ta nga woko. Merci beaucoup, amis téléspectateurs de Soulside TV. Nekon koko di Mr. Tamsir mu ñew ci wëtt ena ko wëtt baaxul nañ ci yalla ci yalla mu sol dem cette destination koko di awa Gambie mu ñew ci lu bes tak tak la mom ma sha Allah muy def lu tok bi Gambia ak Senegal liko won ena ko bokk na ci xalé yi nga xamne ñoo nekkon na fa ci galle dem cette côté koko di awa Gambia di ci bëggé bëpp Gambien na man ko ci bëggé baaxa baax di nuyu koko di sama xarita sama dom nday koko di kenn ci man duy fa mako nuyu baaxa baaxa fo ci diwani ndaysan so se town di bëggé wa new town baaxa baax wa region ma lañu bëggé baaxa baax di ko dem cette ko koko di awa Gambie ñaa di ko bëggé bëpp Gambien ak ci dem leg leg ci sunu say TV.
Aïe, après qu'on dit à Gambie, destination de Madbir, Sénégal, Ndiaye, Damseti, Benen Danan, Mohamed Daysan, Machallah, Neka, Soun Tata, Tata, Vivi, Mounio, tu le bestak, Mohamed Tude, Kod, Jalousie, Nena, Koyalan, Yala, Moussel, Jalousie, Jalousie, Dere, Nita. Jalousie fait barla, bayen khamgen. Jalousie fait barla, te dairei. Hôpital de Kofar, manela dalairei. Hôpital de Kofar, foutok do kontam, sa khol bidonek jalousie talairei. Manda mané gairei, te docteur du Kofar. Jalousie dalay fat lan moy indi febar bi baña nanguli yalla ter ci nitki su xasse du bu ci yow gene ko dina doy wa ko mu xol rek la lay def su yage so xor dabla ngay mer rek to xam lan la ko gis rek iñane ko so xor dalay rey te docteur du Manela dalairei, te serin du kofat. Foto do kontan, sa khol bitunek jalousie dalairei. Deke bi maladi, mom rekay lembe degna ci mim rew. So khor lalu ci khol yi, motax ñuy deke wax lu ñaaw. Foma sen di mer lan la, te nga ma kalamek yalla.
merci beaucoup après ko di Viviane ci jalousie en descend di jaajeufal ñepp ñi nga xamne ñu ngi scotché won li nga xamne sunu site tv di leen wax na rek defaat nañu retour fi ci li nga xamne sen émission di kay bégué di bégué ñepp di bégué sama cameraman Mr Action bi mako jaajeufal baaxa baaxa nuy ci ko di Mayram ma ngi koy bégué di nuy ko di Seigne Abdou ma ngi koy bégué di nuy bu baaxa baax ñi nga xamne ño jappon ci combat bi ñom Mam Samba ma leen di jaajeufal baaxa baaxa ciaku nuy nako baaxa baax di bégué ko di Scorpion Gal jaajeufal leen baaxa baax jox rendez-vous rek prochainement inshallah ci benen numéro fi ci sunu site tv bye